mbokk julli di ginnaaw sant yàlla subhaanahu wa ta'ala julli ci yonentam bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay njabootam képp koo xam ne gëmoon na ko ci njabootam ak i fameem toppoon ko ak ay saxaabaam ak képp koo xam ne topp na yoon boobee ñu nekkoon ba keroog bis penc ginnaaw loolu mbokk julli di bokk na ci xéewal yàlla yi nga xam ne day xéewale nañu ko ñun ñëpp mooy mu wërsëgal ñu ba ñu fekke ren muy weeru koor bi ba ñu fekke ko ñu ciy sant yàlla bu baax alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubaraka loolu ci xéewal yàlla yi la bokk waaye bokk na tamit ci xéewal yàlla yi mu fekkaloo nu fukk yu mujj yi yàlla ñu ko yàlla fekkaloo ba ñu matal ko te def ci lépp loo xam ne si lu yàlla gërëm la te bëgg ko te yàlla nangul ñu lépp fukk yu mujj yi nga xam ne day dafa bari ay ngëneel a ngi ci biir yu siiw ak ay jagle yoo xam ne yàlla def na ko ci mu wuuteeg yeneen fukk yu dul moom ay jagle yu màgg yu rëy bokk na ci jagle yi nga xam ne yàlla jagle na ko ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor moo dina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci daan góorgóorlu ci ay jëf lu ëpp li mu daan góorgóorlu ci yeneen fukk yi nekk ci biir koor gi fukk yu njëkk yi daan na góorgóorlu fukk yi ci digg ba daan na yokk góorgóorlu tamit waaye fukk yi ci mujj yi moom ci la daan góorgóorlu boo xam ne defu ko ci yeneeni fukki fan ci biir koor gi sàkkantuma laak bu fekkee nag du biir koor gi nag ñëw na ci sahih imam muslim mu jële ci yaay Aïcha radiyallahu anha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day nekkoon na di farlu di góorgóorlu lool ci fukki fan yi mujj yi ci weeru koor loo xam ne daaw ko góorgóorlu ci yeneen yu dul fukki fan yi kon maanaam daan na ko jagleel ay jaamu yàlla ak ay góorgóorlu ak yokk la mu daan def ci fukki fan yu mujj yi loo xam ne daaw ko def ci yeneen fan yi jiitu ci biir koor gi ñu jële ci yaa Aïcha ba léegi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day nekkoon na koo xam ne bu fekkee fukki fan yi dugg na dafay daal di takk ndiggam day daal di laxasaayu takku ba dëgër daal di dundal guddi yëpp daf koy julli ak di ci def ay jaamu yàlla guddi yëpp daf koy julli ak di ci def ay jaamu yàlla waaye du yemale mbir mi ci boppam de dafay yee njabootam sax njabootam da leen di yee ne leen jug leen yéen bu leen nelaw fukki fan yi xamu leen ndax déwén di ngeen ko fekke wala déet te buñ leen ko nangulee texe ngeen buñ leen ko nangulee incha allahu da ngeen di texe hadis boobu Bukhari ak Muslim ñoo ko nettali ñu jële ci yaa Aïcha ba léegi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dafa daan daan jaxase ci ñaar fukki fan yu njëkk yi ci koor gi da daan nelaw di julli di nelaw maanaam da daan boole julli ak nelaw dina julli dara ci guddi gi dina nelaw dara ci guddi gi ñaar fan yu njëkk yi ci koor gi yëpp noonu la ko daan nekkee loolu la yaa Aïcha bi dëkkoon ak moom di soxnaam nettali mu ne ñaar fan yu njëkk yi ci koor gi da daan jaxase diggante nelaw ak julli daan na naafila daan na ko tamit nelaw waaw daawul naafila kese de daawul nelaw kese waaye da daan boole ñaar yëpp da daan naafila da daan nelaw mu ne fa ida daxala al ashru shamma mu ne bu fekkee fukki fan yi mujj yi dugg na nag moom day daal di wogos pare na léegi takk na ndiggam foofu moom nelaw amatul jeex na daawul nelaw alayhi salatu wassalaam wa shaddal mizar mu daal di takk ndiggam laxasaay ba dëgër comme tey nit ki woo xam ne tey dafa waroon a yëkkati lu diis wala dafa war a yëg fu kawe wala dafa war a liggéey bu métti boo xam ne aaja woon a yëre yi mu solkat il faut mu wogas ay loxoom ba mu aju ci kaw takk ndigam wogas ay tànk tubayam defaru bu baax pour mën a préparer lii mu nar a song yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon ne fukki yu mujj yi commencé na moom noonu la ko daan dundale guddi gi yëpp da ko doon julli daawut noppaliku guddi gi yëpp daawu ci nelaw da ko doon julli guddi gi yëpp da ko doon julli day yee njabootam tamit du bàyyee njabootam tamit kazalika ndaxte yiw bu tol noonu ëpp na yow kese nga jël ko bàyyi sa njaboot amul lu ñu leen gën a yéene lu dul yiw bu tol noonu ndaxte dugg àjjana moo ci nekk texe moo ci nekk xadis boobu imaam Ahmad moom moo ko nettali al-allaamatu ibnu al-Usaymin rahimahullah di nettali di tafsiraat yooyu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dafa nekkoon koo xam ne da daan farlu lu ëpp loo xam ne daan na ko farlu ak di ko góorgóorlu ci lu dul fukki fan yi mu ne loolu nag dafay làmboo farlu ak góorgóorlu ci lépp loo xam ne xeeti jaamu yàlla yi la moo xam julli la moo xam jàng alquran moo xam tudd yàlla moo xam def fi sabilillah saraxe ak laaju ca yooya ak defal nit ñi ay ndogu ak lu mel ne yooya yëpp ci ay yiw yëpp daf ko daan gën a farlu gën kaa yokk nekkul woon julli bi kese mu ne wali anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kaana yashuddu mizarahu yaani ya'tadilu nisaahu li yatafarraga lis-salaat wa dhikr mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit nekkoon na koo xam ne fukki fan yi bu duggee fukki fan yi mujj ci weeru koor bu duggee day dafay takk ndigam
mu ne takk ndigg boobu nag liñ ci jublu mooy lan mooy da daan beddeeku ay soxnaam daawut ak nekk ay soxnaam déedéet da daan jóge ci kaw lalam dem di jaamu ji yàlla daawut nekkateeg ay soxnaam déedéet jamono boobu moom déedéet mu ne ngir lan mu ne ngir mu mën a féex pour mën a julli mën a def ay tudd yàlla mën a def ay jaamu yàlla yu bëri ci fukki fan yooyu boole ci kon moom fukki fan yooyu sax daf ko daan i'tikaaf da daan dem ci jàkka ja dëkk fa fukki fan yu mujj yi bu xasee ba teru bañ na tey su dee tey la ñaar fukki fan tey ci ngoon bu jant bi sowee mu daal di dem commencé na i'tikaafam du fa jóge ba keroog fukki fan yi di jeex mu daal di soog a jóge foofa ñëwaat ci njabootam ndax jàkka boo fa nekkee di nga mën a taxawee lu bëree ci ay jaamu yàlla loo xam ne boo nekkoon sa biir kër nekk sa biir njaboot nekk sa kanamu doom yi dootoo ko mën loo ko bëgg di nga jéem sa kem kàttan waaye dina jafe lool ndaxte njaboot gi ak soxna yi ak itte yi kii ñëw na gan gi ñëw na dugg na génn na yooyu dina la soxlaal ba yow li nga war a def boo matul genn wàll gi sax doo ko mën a taxawee moo tax fukki fan yi mujj yi islam daal di yoonal ñu def i'tikaaf pour gën a mën a jekku fukki fan yi gën cee mën a def ay jaamu yàlla nit ki bu nekkee ci biir jàkka dina mën a julli saa su nekk du am kenn ku koy tànqal dina mën a tudd yàlla su jullee ba sonn toog di tudd yàlla bu tuddee yàlla ba sonn ubbi kaamelam commencé jàng alquranul karim di digle lu baax di tere lu bon yenn saa yi mu taxaw ci buntu bi yëkkati ci poosam génne daal ne diw am joxal diw am jëlal tàndarma bi yóbbu fi am jëlal nangam bi jëlal nangam def ay mbir ay saraxe ndaxte yooyu yëpp dafa bokk ci lu aju ci weeru koor ci ay jëfu yiw lépp loo xam ne yiw la rek dafay dugg ci mbir yi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na koo xam ne dafa doon dundal guddi yi da doon dundal guddi gi yëpp daaw ko nelaw waaw ci julli guddi da doon julli guddi yëpp wal qiraat ak jàng alquranul karim wa zikr ak tudd yàlla bi qalbihi ci làmmiñam bi qalbihi ci xolam wa lisaanihi ak ci làmmiñam wa jawaarixihi ak ay cëram lépp da ci doon tudd yàlla li sharafi hadihi layaali ngir tedd nga boo xam ne si nekk na ci guddi yi ngir tedd boo xam ne si guddi yi tedd nañ ko ak lan mu ne wa talaban li laylati alqadr allati man qaamaha imanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min dambi mu ne ngir lan mu ne waaye ngir sàkkuwaale waraale lambatuwaale li nga xam ne mooy guddig laylatul qadr ndaxte ci fukki fan yi mujj yi la nekk loolu taxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana teru moom daawut noppalu jàng alquran julli saraxe def ay mbaax tudd yàlla ak lépp loo xam ne digle lu baax la ak tere lu bon da koy mujjee ca jàkka ji lay féete jàkka ji bu fa nekkee jaamu yàlla kese la fay def dara du ko fa génnee lu dul aajo goo xam ne aajo darura la mooy obligatoire lu mënul ñàkk waaw lu mënul ñàkk loo xam ne lii moom kese moo ko mën a taxawee te mënta ñàkk taxaw na mu soog a dem taxawee loolu daal di del siwaat waaye bu dul loolu du génn mukk jàkka ja alayhi salaatu wassalaam ngir waraale tamit laylatul qadr mooy guddi gi nga xam ne guddi gu màgg la laylatul qadr guddi la goo xam ne guddi gu màgg la yàlla tudd na ko ci alquranul karim di ñu faram fàcceel ay mbiram di ñu ko leeral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit tudd na mbiri guddi gi nga xam ne mooy guddi laylatul qadr di ko faram fàccee ak di ko leeral nga xam ne képp koo xam ne taxawee na ko nekk koo xam ne si yàlla rek moo tax mu taxawee ko ak yaakaar fay yàlla kooku yàlla daf koy jéggal bakkaaram yi nga xam ne si moom la jiitaloon li mu defoon ci ay bakkaar loolu yàlla daf ko koy baal kon nag yàlla wërsëgal ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fukki fan yi ak lu dul fukki fan yi waaye rawatina fukki fan yi yàlla nañu ko yàlla wërsëgal ba ñu taxawee ci lu bëree ci ay julli ak ay jàng alquran ak tudd yàlla ak ay jël suñu alal di ko def fii sabilillah yàlla wërsëgal ñu loolu te tamit nangul ñu ko te fekkloo ñu tamit ay déwén yu bëri ñu def ca lu raw fuuf li ñuy def ci fukki fan yi bokk jullit yi guddi googu ñu doon junj léegi te yàlla lëm ko daal di koy nëbbu ci fukki fan yi mujj yi day muy guddig laylatul qadr guddi la goo xam ne ci fukki fan yi mujj yi la nekk te guddi la goo xam ne gu ñu barkeel la yàlla moo ko tuddee noonu waaye guddi la goo xam ne si yàlla moo ko teral yëkkati ko teddal ko ci yeneen guddi yi bokkut ak moom borom bi di ñu wax ci alquran mbiri guddi googu mu ne inna anzalnahu fi laylatin mubaraka ñun day ñoo wàccee téere bii di alquranul karim ci guddi goo xam ne ci guddi gu ñu barkeel la te mooy guddi laylatul qadr ci biir weeru koor la alquran wàcc naka noonu mi ngi wàcc tamit ci guddi laylatul qadr inna kunna munzirin yàlla mu ne ñun day dañuy yónni suñu yenent ñuy ñëw pour di leen xupp pour ngeen bàyyi lépp loo xam ne si mbonte la def lépp loo xam ne si mbaax la jiitu ca mbonte ya moom mooy bokkaale yàlla ak di ko utal ay moroom ak mooy yàlla yi ak lu aju ca yooya waaye ngeen jublu di def ca mbaax ya ak la ca aju te la jiitu ca mbaax ya mooy tawxidullah wéetal yàlla bañ koo bokkaale kenn
di ko jaamu def ay ndigalam bàyyi ay tereem mu ne fiiha yufraqu kullu amrin hakim fiiha yuqda wa yufsal min allawhi almahfuz ila alkataba min almalaikati kullu amrin muhkamin min ajalin wal arzaq fi tilka sana wa ghayri dhalika mimma yakunu fiha ila akhiriha borom xam-xam yi ñu ne fiiha yufraqu kullu amrin hakim mu ne foofu day ci guddi googa la ñuy attee guddi googa di guddi laylatul qadr ci la yàlla di dogale day teqalee tamit jële ko ca lawhul mahfuz mooy fa yàlla def mbir yëpp ilal kataba daal di koy jox malaayika yi li ñu war a dogal li yàlla war a dogal ci at bi masalan guddi laylatul qadr bisu laylatul qadr ba keroo bisu laylatul qadr di del si waat yàlla daf fay dogal ay mbir yi nga xam ne fii moom la war a def ci jaamam yi loolu nag mi ngi koy jëlee ci lawhul mahfuz daal di koy jox malaayika yi ñu daal di koy tàmbali di ko natt ci guddi googu kan moo war a am nangam kan moo war a dund nangam kan moo war a nangam yooyu yëpp ci guddi laylatul qadr lay am mu ne loolu ñu daal di koy jox malaayika yi te daf cay nekk nag bépp mbir boo xam ne si day bu ñu xerañee la ci ay dig kii kañ la war a faatu kii kañ la war a judd kii ñaat la war a am ci wërsëg kii ci ban année la war a faatu kii nangam mbiri jaam yëpp ñu daal di koy def foofu ak yeneen mbir yu mel ne yooyu yëpp loolu ñu ngi koy nettal ci at tafsir al muyassar wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit daal di waxaat ne man qaama laylatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi muttafaqun alayhi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne képp koo xam ne day taxawee na lii di guddig laylatul qadr imanan wa ihtisaban mooy lan mu ne yaani imanan billahi wa bima a'adda allahu min ath-thawabi lil qa'imina fiha imanan billahi mooy nit ki taxawee laylatul qadr moom di ci julli di ci jaamu yàlla di ci jàng alquran di ci saraxe ak di ci def yeneen ak yeneen di ci tudd yàlla kooku dafa def loolu pour gëm yàlla kese def ko pour ngistal def ko pour bëgg ñu dégg ko def ko pour ñu ne kii dafa baax déedéet daf koo def pour gëm yàlla def ko tamit pour lan pour nit ñi ngi koy def xaaral man tamit ma ànd ak ñoom déedéet def ko pour mbooloo mi ñoo koy def man tamit xaaral ma def ko déedéet daf koo def imaanan billahi daf ko def ngir gëm yàlla ngir jaamu yàlla kese ngir sellalal yàlla jaamu gi yépp xam ne moom kese moo yeyoo jaamu gi mu koy defal loolu nga xam ne loolu lay taxawee ci guddi laylatul qadr waaye tamit ak lan mu ne ak tamit yaakaar payu yàlla subhanahu wa taala payam bi nga xam ne moom la dëxal ñi nga xam ne si ñoom ñooy ay jaamam ci ay yool yoo xam ne ëllëg dinañ ko taseeg seen kanam boroom bu ñu faatoo loolu moo tax muy taxawee laylatul qadr mu ne kooku day ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi kooku dañ koy baal li mu jiitaloon ci ay bàkkaar yëpp ci def loolu te yàlla kese tax kooku dañ koy baal li mu jiitaloon ci ay bàkkaar yëpp te kenn ku nekk ci ñun bëgg na yow li nga jiital ci ay bàkkaar ñu baal la ko bëri na ay bàkkaar yoo xam ne ñun xam nañ ko waaye bëri na ay bàkkaar yoo xam ne ñun xamuñu ko yàlla kese moo ko xam am na yeneen i bàkkaar yoo xam ne ñun xamuñu ko yàlla xam na ko ñeneen xam nañ ko ak yi ñu xam ñun ak yi yàlla xam ak yi nga xam ne ñun xamuñ ci dara kon bàkkaar yi bëri na kenn ku nekk ñun bëgg na booy tasee sa borom day nga seet wecc ci ay bàkkaar te kii nag bu defee lii moom yàlla dafay dogal dañ koy baal bàkkaaram yi mu jiitaloon yépp dañ ko koy daal di jéggal dañ ko koy daal di jéggal wa hadihi layla fi al-ashr al-awakhir min ramadan li qawli nabi sallallahu alayhi wa sallam taharru laylata al-qadri fi al-ashr al-awakhir min ramadan muttafaqun alayhi guddi gi nag di guddi laylatul qadr moom mi ngi nekk ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor ngir wax boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko mu ne làmbutu leen natt leen wër leen lii di guddi laylatul qadr ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor mu ni wër leen ko wër leen lu ñuy wër nag xamuñu ban bis la bu fekkoon xam nañ ni day nekk fukki fan ak ñaar fukki fan ak benn dañ naan ñaar fan ak benn la ñu préparé guddi gi bu ñu xasee julli timis duñ nelaw ba keroog ñuy wax as-salaatu xayrun minan nawm nga xam ne jeex na da ngay fanaane jàng alquran fanaane julli guddi gi yëpp moom dina la jaral doo nelaw bu la wóoreen ñaar fan la ak ñett di nga mën a def loolu bu la wóoreen ñaar fan ak juróom la di nga mën a def loolu bu dee ñaar fan ak juróom-ñaar di nga mën a def loolu bu dee ñaar fan ak juróom-ñeent di nga mën a def loolu waaye loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni wër leen ko làmbutu leen ko natt leen ko tante leen ko kon loolu mooy wane ni moom yàlla daf koo réeral ci fukki fan yu mujj yi yàlla daf koo réeral ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor waaye guddi googu di guddi laylatul qadr day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xabaar nañu ne moom xamaloon nañ ko guddi laylatul qadr boroomam xamaloon na ko guddi laylatul qadr muy ñëw ne xaaral ma dem xabaar ko saxaaba yi mu ñëw di leen ko xabaar fekk ñaar am fa problème di am lu ñuy waxante ci seen biir ay problème am ci seen biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola fàbbi ko mu daal di koy fàtte génn na pour xabaar si ko xabaar ko saxaaba yi
fekk ñaar am nañ fa ak jote ay problème mu daal di koy fàtte yàlla fàtteloo ko kon loolu dafay wane danger boo xam ne problème ci biiri jullit am na ko ay problème yu nekk ci biiri jullit lu jar yàlla yëkkati laylatul qadr te yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na ko yàlla dindiwaat ko xamatu ko kon loolu du lu ndaw loolu rëy na kon mooy problème ci biir jullit ñi yàlla ñu yàlla musal ci ay problème ci biir jullit ñi loolu bokk na ci sabab yi tax ñu yëkkati laylatul qadr kon loolu dafay wane danger bu nekk ci problème ci biir ay jullit yàlla na ci yàlla musal waaye amaan na tamit yëkkati boobu mooy mu ko yëkkati moo nekk yiw ci ñun parce que yow bu ñu ko yëkkatee léegi xamatoo ban bis la di nga taxawee fukki fan yëpp ba mu jeex benn bis du la ci raw yow bu fukki fan yooyu xasee jàll mën nga giñ ci yàlla ne moom taxawee nga laylatul qadr boo taxawee fukki fan yëpp yow mën ngaa giñ ci sa borom ne yow taxawee nga laylatul qadr waaye ku taxawee benn bis wala ñetti fan wala juróom ci yooyu kooku mënut a giñ loolu kooku mënul giñ loolu waaye yow mi taxawee fukki fan yëpp moom yow boole nga yoolu laylatul qadr ak yoolu yeneen bis ya nga xam ne sax du laylatul qadr yëpp taxawee waale nga ko kon yow di nga am fayu laylatul qadr am beneen fay bu ca yokk mooy yeneen guddi yi nga xam ne yëpp yaa ngi ko doon taxawee di jàng alquran di naafila di julli di tudd yàlla di saraxe di def yeneen ak yeneen yooyu yëpp kazalika jëlaale nga yoolam waaye bu fekkoon benn bis kese la boo moytul bu boobaa benn bisu laylatul qadr bi rek ngay am donte yoolam bëri na trop waaye soo ca yokkee yële day gën a bëri waat te loolu moom yàlla yiw bu bëri la ñu bëggal ñun te loolu ci la suñu texe àdduna ak alaxira nekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam di waxaat mu ne natt leen laylatul qadr war leen ko ci bis yi nga xam ne dañoo tool fil witr min al ashr al awaxir min ramadan ci fukk yu mujj yi ci weeru koor xadis boobu imaamul Buxaari yi moo ko solo rahimahullah mu ni war leen bisu weeru koor bisu laylatul qadr ci bis yu tool yi ci bis yi nga xam ne mooy lu mel ni ñu ne tey la guddig ñaar fukk ak benn guddig ñaar fukk ak ñett guddig ñaar fukk ak juróom guddig ñaar fukk ak juróom-ñaar guddig ñaar fukk ak juróom-ñeent yooyu mooy guddi yu tool yi waaw mu ne war leen ko ci guddi bis yi nga xam ne dañoo tool ci fukki fan yu mujj yi war leen ko ci bis yooyu naka noonu imam muslim daal di solo jële ci abdullah ibn umar radiyallahu anhuma mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iltamisuha fi al-ashr al-awakhir yaani laylat al-qadr fa in da'afa ahadukum aw ajaz fala yughlabanna ala as-sab'i al-bawaqi mu ne war leen li nga xam ne moom mooy guddi laylat al-qadr ci fukki yu mujj yi bu fekkee kenn ci yéen nag moom imaanam faible na lompoñ na lottu na ba moom mënta taxawee fukki fan yëpp kon boog na ko war ci fukki fan yeeg ñaar fan ak juróom-ñaar yi boog na ko war foofu lu mu gàttañ lu sàggan faible lu mu dee na góorgóorlu boog jéem a xool boo xam ndax dina ko fekk ñaar fan yeeg juróom-ñaar wala boog bu dee ñaar fan ak ñett nga xam ne boobaa juróom-ñaar moo ciy des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxaat ci beneen xadis mu ne fa man kaana mutaharriyaha falyataharraha fi sab'il awaaxir rawahu al-Buxaari wa Muslim mu ne képp koo xam ne tamit daf koy wër na ko natt ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar yi na ko natt ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar yi xadis boobu Buxaari ak Muslim ñoom ñoo ko nettali am na yeneeni xadis yu ci ñëw yu bari yoo xam ne yii danaan la def ko ci ñaar def ko ci fan yii na la def ko ci fan yële yii na la def ko ci fan yële loolu rek ci gàttal lim ñuy wan mooy guddi gi moom yàlla daf ko réeral ci fukki fan yi ni xadis di ñëwee ne la jëlal ñaar fukki fan ak juróom-ñaar natt ko foofu beneen day ñëwaat ne la natt ko ci ñaar fukki fan ak nangam beneen ñëwaat ne la natt ko ci ñaar fukki fan ak nangam ba ci ñaar fukki fan ak ñeent sax am na ñaar fukki fan ak ñeent nga xam ne loolu sax toolul am na sax borom xam yi wax ne mën naa bañ a nekk sax ci bis yu tool yi mën naa bañ a nekk sax ci bis yu tool yi ndax yeneen ahadis yoo xam ne dafa ñëw di tegtale loolu naka noonu bu fekkee ne guddi googu tey weer bi dafa nekk ñaar fan ak juróom-ñeent day wuute ak bu fekkee weer bi dafa nekk fanweeri fan loolu ci day wuute waat ba léegi ndaxte calcul yi ni ñuy calculer bis yu tool yi mën naa wuute bu fekkee 30 jours la mën naa wuute bu fekkee 29 jours la kon loolu yëpp lim ñuy wan rek mooy soo ci bëggee dugg ci natt ko ci benn bis boo moytul mën ngaa daanu li gën mooy yow jullit bi góorgóorlu fukki fan du dara yàggut nañ ci góorgóorlu def suñu kéemtalaay kattan képp koo xam ne taxawee na fukki fan yi moom mën naa giñ ne taxawee na laylatul qadr li muy def kay mooy mu tàllal loxoom yàlla ne ko yàlla nag ma nangul loolu rek moo ko dese na nekk lu sell na nekk lu dëppug sunna na tàllal loxoom yàlla nag ma nangul kon nag mbokk jullit nañu xam ne guddi laylatul qadr moom ñu bëri ñu ngi koy natt ne bis sàngam la su ñëwee bis boobu ñu def ci li ñuy def pare nañ la ca des ña ngi continuer di nelaw rek loolu càggante la ndaxte mën naa nekk benn at ci ñaar fan ak juróom-ñaar beneen at ñëw mu nekk ci ñaar fan ak ñett ndaxte borom xam-xam yi nee nañ guddig laylatul qadr day tuxu
day tuxu mooy maanaam année bii day nekk ñaar fan ak juróom-ñaar année bële mu nekk ñaar fan ak ñett année beneen mu nekk ñaar fan ak juróom-ñeent année bële mu nekk ñaar fukk ak benn année bële mu nekk ñaar fukk ak juróom kañ ngay xam ne année bii la lan moo la koy tegtal li nga mën rek mooy defal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def moom mi nga xam ne yàlla nee na ko jéggal nañ la sa bàkkaar yu njëkk yi ak yu mujj yi ànd ak loolu yëpp moom fukki fan yi bu xasaana teru daawut noppale kooti waaye daawul bàyyi njabootam sax ñu noppal te moom bu fekkoon ne julliw ko sax àjjana la jëm même bu fekkee julliw ko moom du ko lor du ko def dara àjjana la jëm kon nag naka la yàlla def ñun ñi nga xam ne ñun benn xamuñu ban bis la beneen ba suñu àjjana yàlla rek moo xam ndax wóor na wala wóorul yàlla nañu yàlla wërsëgal àjjana kon nag mbokk jullit yi ñu farlu bu baax xamuñu ndax dinañ fekkee déwén loolu benn mbir la heure bëri na ñoo xam ne déwén ay téeméeri nit daaw heure bii ñoo ngi fi woon ñoo ngi doon déglu xutba yi ñoo ngi doon toog di wax ci laylatul qadr ñoo ngi doon góorgóorlu tamit ci laylatul qadr ba seen kem kàttan waaye anañu tey ñoom ñëpp tey yaa ngi leen di romb ci armée yi boo jaaree ci armée yi ñu ngi tëdd ñun ñooñu gënuñu leen ñooñu tëdd foofu ci armée yi gënuñu leen de muus taxul ñun ñu fekkee ren muus ak yeewu ak bëri ay pexe ak bëri fexe ba am wér-gu-yaram taxul ñun ñu fekkee ren de yàlla moo ñu baaxee rek ci ngëneelam ak mbaaxam ak yiwam daal du ñuy wërsëgal guddal suñuy fan bañ mën a fekkee tey kon nañ góorgóorlu ndax xamuñu ndax déwén ñun programme nañu wala déet kon nañ góorgóorlu balaa ñuy faatu di rëccu fukki fan yii mbir la boo xam ne benn yoon la ci at bi xamuñu ndax ñun déwén dinañu fekkam déet ñu bëri ci ay nit yu ñu xam ak yu ñu xamul faatu nañ tey doon nañ mébat fekke ko ñun yàlla wërsëgal ñu fekk kon boog nañ def suñu kéemtalaal kattan jaamu yàlla jàng alquran lu bëri tudd yàlla lu bëri saraxe lu bëri lépp loo mën ci yiw rek boo xam ne day jegeel yàlla subhanahu wa taala di la jegeel àjjana di la soral safara góorgóorlu nga jëm koo def loolu moom ñun ñëpp ñoo ko aajowoo yal na yàlla defal ñu nangul leen yaa Aïcha laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw ya rasulallah man bu fekkee ni yàlla dogal na ma fekke laylatul qadr lan laa fay ñaan mu ne ko boo ko fekkee na nga wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni na nga ñaan boobu allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma yow buur yow sunu borom innaka yow day afuwun yow baalaate kan nga jéggalaate kan nga tamit tuhibbul afwa te tamit da ngaa bëgg baalaate bëgg jéggalaate fa'fu anni yàlla nag ma baal yàlla nag ma jéggal loolu bu nit ki amee lu muy soxlaate leneen yow weer bi dee na amatoo bàkkaar jéggal nañ la sa bàkkaar yëpp diggante boobu yow léegi nangul nañ la sa laylatul qadr te laylatul qadr borom dañuy wax ni mi ngi tolloog mi ngi tolloog juróom-ñett fukki fan ak ñett ak ñeenti weer am na ñu wax loolu juróom-ñett fukki fan ak ñett ak ñeenti weer 83 ans yu tegal 4 mois am na borom xam yu wax ne loolu lay tolloon benn guddi kese nga taxawee ko mu tolloog ku jaamu yàlla lu toll noonu ci ay at mi ngi mel ne tey nit ki di dund bi mu juddoo ba keroog muy am 83 ans yu tegal 4 mois mi ngi julli mi ngi woor mi ngi azaka mi ngi jàng alquran mi ngi tudd yàlla yow nga am ñaar fukki at benn bis yàlla wërsëgal nga taxawee laylatul qadr rek yow am nga lu ëpp lu gën le koo ko am ci ay tuyaaba kon loolu yombul de yombul kon nag mbokk jullit yi lii moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki fan yii moom daawu ci noppaliku ndax li nga ci mën a am ci tuyaaba xamoo ndax di nga ko amati kenn wóoru ci ñun dinañ dund juróom-ñetti fukki at wala juróom-benn fukk wala yàlla rek moo xam waaw soo ko dundee tamit ndax toome nga ci laylatul qadr yàlla moo xam kon nag nañu góorgóorlu ñaan yàlla mu dëppale ñu eggale ñu ci wërsëgal ñu taxawee lépp lu ci aju te yàlla nangul ñu ko te mu nekk lu sell te dëppog sunna yàlla fekk la ñu ay déwén yu bëree bëri ñun ak suñuy njaboot allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna